ndax gis naa ku ne jànkonteeg naa ku ne waaye ku mel ni moom ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Ndiaye mu gore mi waaye dama waxoon ak moom ba mu toogee woo Serigne Muntaxa Mbàkke ak rakkam ca laa ko waataloon ni ko Mbàkke ñetti yi duma la ko def duma la fen mukk duma la wor mukk duma la sàcc dama ni ko duma la wor duma la fen duma la sàcc waa da ngeen bàyyi tàccu yi sëñ bi ci laa naroon a jëm ndaxte sànq damay wax tuddi nit am ñu tàccu ñun murit bu fekkee ay murit lañu sëñ Muntaxa Mbàkke moo ma ko wax barki dem bi ci kanamu Cheikh Amadou Bachir dama ni leen kenn jara tàccu bu tàccu ndag daganee kenn jara kañ muy Serigne Touba pàkk bii Serigne Touba ko fi dencal ko Serigne Touba ñi fi ñëw doon dara ci réew mi pàkk bi taxoon ñu doon ko kon Serigne Touba jara gërëm ñooñu ma fi tudd muy président Ablaye Wade ñu di ko gërëm ndaxte yàlla buy def da koy jaarale ci nit ak président Macky Sall Serigne Touba leen indi pour ñu liggéeyal ko waaye sëñ Touba kenn defalu ko dara moo def lépp ku ñu sant benn yoon war ngaa sant Serigne Touba junni yoon kon dañoo bëgg ñu kennal Serigne Touba kennal Serigne Touba nag mooy kennal yàlla mi nga xam ne moo bindi jaam yi fii bu fi kenn yuuxu bu fi kenn tàccu Serigne Touba jara tàccu moo jara kañ kenn defaluñu dara Serigne Touba ñu defal lépp du tee nag ñun ay gor lañu ndaxte dañu ñu ñeenti ñii duñu gërëm dañu ni ku dof du gërëm ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm ku nayit du gërëm te loolu daluñu moo tax ñuy gërëm waaye nag ngërëm ak cant ak sant ak wóolu ak yaakaar Serigne Touba rek lañ ko war a def ma dellu si ci sëñ Sidi Maxtaar keroog loolu laa ko wax dama ni ko duma la fen duma la wor duma la sàcc te barke Serigne Touba fenuma ko waruma ko sàccuma ko lii mu may jox te taalibe yi di ko jox te muy milliards yu bari ma daaj ay kees wërale ko ci Ndakaaru muy 200 kees ak fukk ak ñett bi ma ko wàññee bërki démb tuutoo ko manqué 2 milliards ak yeneen i addiyey taalibe yoo xam ne mi ngi ci biir Cheikh Ndiaye mii xam ne ci dara noppeem gi la rek waaye du wax ak samay addiye bu nekk heure bu nekk ma jël sama addiye bopp ju bokkul ak li may jox ko ni ko sama addiye la ci liggéey bi ma ko mujjee jox Cheikh Ndiaye ngi dafa ni ma walis fi doo ko fi bàyyi sonn nga lii ngay defal sëriñ bi doy na sëkk yóbbul lii nga dunde ko ma ne ko lii sama addiye bopp la Mbàkke Cheikh Ndiaye ngi nii mi ngi nii bu dul dëgg na ma ni du dëgg kon la ma ko waxoon moom laa def waaye Cheikh Sidil Maxtaar wàcc na coleet wolof nag nee na jaloore ginnaaw bonoom mënumaa wax ci moom ndax ko kon li ma bëgg a wax damay soppeeku te kon li ma bëgg a wax te bés bi duma ko mën a wax waaye daal maa ngi leen di xamal boo gisee ku bari sutura mooy Cheikh Sidil Mokhtar dinaa fa dem mu may joxi koppar ñii toog Cheikh Ndiaye du ko yëg damay jékki-jékki mu dugal sama poche enveloppe bu ma génnee muy 500 millions wala 1 milliard wala 800 millions wala 400 millions bi mu fiy jóge di dem àjjana 15 jours laa ko mujj a dem mooy loolu Cheikh Thioro doon nettali léegi 400 millions la ma jox ni ma gërëm naa la sant naa la liggéey bi nag na nga ci doxe sa sago keroog laa xamoon ni du fekke lii waaye nag fekke na ko ndaxte wolof nee na jàlloore ginnaaw borom kon sëñ Moustapha ñoo ngi lay sant cant goo xam ni am na tàmbali mais amul jamukaay di sant sa waajur woowu xam ni bii lii ñu bëgg a wax mu ne ci suñu xol mënuñu koo wax waaye suñu yéene ëpp na lii ñu ko wax ndax Cheikh Sidil Maxtaar dama daan soññ ci fay dama daan wax ndax am nga facture ma ne ko Mbàkke la fa ne de mën naa cee soox ba ci kanam ma ne ko entreprise bi ngay liggéey maa ko jiital ci xaalis ba keroog ñu ko noppee gis kon lii moom xamoon na li mu doon def mooy di liggéeyal baayam Cheikh Mouhamadou Lamine
di liggéeyal maamam Cheikhul Khadim sëriñam ba xam na li mu doon def de ngërëm lii taxawul woon waaye fee mu nekk ca maamam am na fa ndam loo xam ne du tàggoog moom ba ilaa yawma yub'asun kon ñoo ngi leen di gërëm yéen njabootam gi di leen sant di leen wax ni war ngeen a xool ca kaw sigi xam ni kii leen yàlla boole loon jàmbaar ci jàmbaar yi la mu ànd ak rakam ju baax ji di Cheikh Mouhamadul Muntaxa bëgg ko wóolu ko chèque bu ma mas a jox ñetti signature ci ne wóoluwu ci woon boppam sax da doon signé Serigne Muntaxa signé Cheikh Amadou Makhtar signé ñu jox ma ko buñ ma ko joxee ma def ko ci compte bi nga xam ni sëñ Muntaxa moo ci daan signé Cheikh Mouhamadul Bachir ak man mii kon li xew fii daray taalibe yi rombul jumaa ji daray sëriñ bi rombul jumaa ji barke Serigne Touba lépp ngi ci biir musuma cee yey guro musuma cee naan ndox musuma tukki ba jënd ci billet musuma cee dem ba dem ci restaurant waaye ndax xam naa ni Serigne Touba waaye loolu du njàmbaar de kañuwuma damay sant ndax loolu bu ma ko mënee Serigne Touba ma dimbali moo ma def ni ma mal moo ma dimbali jox ma loo xam ne mën naa cee dunde ba duma soxla lii kon mënuma ko fay ci sama dund mënuma ko fay ci sama ñàkk dund waaye maa ngi ñaan yàlla mi dara tawul yàlla nañu ko yàlla fayal man nag ab taalibe laa boo xam ni moo gën a xeebu ci taalibe yi waaye Serigne Touba rek nag laa gëm moom laa bëgg man murit laa Ahmadul Mbakki yu fay laa tudd bañ may tuddee Serigne Touba yàgg na dootuma xale sama baay Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee ñoo ngi saraxoon baambayam ca Ndar lañu saraxoon maam Cheikh Ibra Fall mu di ko boot daan na ko boote tasineer boppam lebar kon man Baay Fall laa kon man Serigne Touba rek laa gëm bi ñu ma joxee liggéey bi boole ma ko sama Serigne bu baax bi dama yëkkati 100 millions jox ko ni ko maa ko duggee ci liggéey bi ndax ku lay sant liggéeyub Serigne Touba fokk nga sant ko ma jël 100 millions jox ko Cheikh Sëñ Muntaxa mu joxal ma ko Cheikh Sidil Mokhtar mu waxoon ni liggéey bi ku ci jiitu bu faaw ku ci man ba faaw comme liggéey naa nag ba mu noppi sëñ Mouhamadoul Bachir lañ ma boole woon ak yow caabi yaa ngi nii caabi yi nag bari na lépp mënu fee ne ndax jumaa ji juróom-ñaar fukki buntu la ak juróom-ñett nekk ñaar téeméeri palanteer ak juróom fukk kon xajul ci lii waaye li ci ëpp ngi nii ma di la ko jox liggéey nag bare da ngay sant addiye ji maa ko jox Cheikh Mouhamadoul Bachir mu joxal ma ko Serigne Muntaxa ni ko sama cant la ñaari téeméeri million la ubbil xëccal defal ndànk nee na nga ubbi ko xëccal mu jox ma saak boobu dugal ci doucement la mi waa doy na waa tëjal liit kaamiru alxuraan la ak dégloo alxuraan yu ñu xoobe urus kii sama addi la ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ma booloon moom addi jooju ñaar fukki million Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir moom addi jooju loolu Mbakke ñaar fukki million la yow la ko Mbakke santé yow mi ma àndaloon liggéey bi te xataloo ko boddoo ko daqoo ko fottoo ko ne lu ma def doy nga ko ne lii ñaari téeméeri million la moo ko jox Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaar fukki million yi moo la ko jox addiyaam
ngan gi téeméeri nag ak juróom fukki nag ñëw na fi fanweeri giléem yu manqué ñaar muy ñaar fukk ak juróom ñetti ñëw na fi leneen la fi ñëw ci xeewal nag xawma nu mu toll te taalibe yi rek ko indi di ko sant Serigne Touba di ko sant sa maam ju baax ji di la xamal ni moom rek la ñu am peex tey jii ba ñuy sarax sa maam Cheikh Ibra Fall bis bi ya taxoon yow ba ñu lay bind Masaalikul Jinaan a taxoon sigil nga saw askan sigil nga taalibe yi sigil nga koo bokkal Sëriñ Tuubaa boole na la ci histoire yoonu murit yàlla yàlla guddal saw fan jëf ji ak bis bi ak caabi yi xamoon nga ni mënut a ñàkk ci yow Alaaji Mbàkke yu fay yàlla yàlla guddal saw fan Cheikh Mamadou Bachir musala fa xasal ci dara waaye Cheikh Sidi Mokhtar rusloo woo ko Alaaji Baara ma la tànnoon rusloo woo ko Sëriñ Muntaxa mi ni la yaay sama xaritub xol rusloo woo ko fay ba ñuy saraxe sa maam ca Ndar Cheikh Ibra Fall bis bi ya taxoon yàlla yàlla guddal soo fan Cheikh Mamadou Bachir sa waa ji nga xam ni lu muy def ànd na ko ak yow sa waa ji nga xam ni faxasaloo ko sa waa ji nga xam ni jàppale nga ko lu mu yàgg doyul léegi nag mbooloo mi wallaay jar na bakk Cheikh Anta wax nga dëgg de ne Mbàkke yu fay jërëjëf fay yow li nga wax léegi leer na Cheikh Rafal la sa baay tudd Serigne Touba lañ la tuddee waaye daal ma del siwaat Cheikh Mamadou Lamine Bara la mu ne woon li ma bëgg Mbàkke yoo ko man wan nga nu ko tey jërëjëf fay yàlla na Sëñ Touba fay la ne Mbàkke yu ne mi ngi sant baayam bi ko tuddee Serigne Touba mi ngi sant it ndeyam ak i bokkam ak ay doomi ndeyam ak ñëpp ñi ko jàppale ba liggéey bi mën a sotti ne ak i doomam ak i waa këram léegi nag ñu déglu mbooloo mi ñu déglu may ma jàll mbooloo mi léegi nag maa ngi ñaan ñu dal jërëjëf léegi ñu déglu mbooloo mi ñu dal ñu déglu tuuti nañ ko yóbbu ci oto bi wax na ko yóbbu nañ ko ci oto bi mbooloo mi ñu dégloo tuuti bàyyi ko mbooloo mi ñu déglu tuuti ñu xaar addi sëñ Moustapha mi ngi ñëw may ma dem si baax ñu may ñu tuuti ñu jëm ci sëriñ bi fab leen walis bi nañ la escorté nga yóbbu ko de jël leen mu dem
jël leen lii mu dem ñu déglu sëñ Maxtaan sëriñ bi nee na bi mu ubbee kaamil bi nee na mi ngi dajeeg aaya bi ñu wax wa ma shahidna ila bi ma alimna kon defe naa loolu tegtal la seede la waaw léegi nag damay ñaan ñëpp toog dama na xool bàyyi nañ continuer rek sëñ Moustapha ne ñu continuer rek waaw ñëwal ni sëñ Moustapha mu ne ñu jox la rajo bi waaw mbooloo mi noo ngi ñaan nag ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir yi maa ngi tey boo léegee sama yaakaari tey ak ëllëg mooy bëgg a wax waaye moom diggam ak Cheikh Sidi Makhtar buñ koy wax fi lay jeex léeg-léeg dafay toog këram ba mu yàgg mu ni bëreet ñu ni ko foo jëm mu ni guy mbind tàmm naa Cheikh Sidi Makhtar tàmm goo xam ne gii mënumaa toog te yëguma guy mbind waaye nag loolu ca diggante Cheikh Abdoul Khadir la woon ak sëñ Baara moo tax tey ñu bëgg nit ñi dal sëriñ bi wax ak yéen beneen bi sëriñ Muntaxa da koo yónni ci yéen kàddu googu jóge sëñ Muntaxa nag ñëw ci moom mu war koo wax ak yéen dama bëgg ngeen ànd ak dal nu déglu ko bismillah bismillahi rahmani rahim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المحسنين صدق الله العظيم هنا والي شيخ بامبا سري على المؤدب سر المؤدب خير الرسول والنبي سري بامبا سري على باب النهيم ذاك المستقيم محمد خير الانام والي شيخ بامبا سري على اسر حرام وسكاكا بالقرب وسكرا في الرتاياب وسبي سري بامبا سري على ماهر الوكيل والمتوكل الكفيل قائدنا الى سبير والي سري بامبا سري على بحر البحور لازل اذا صاب الصدور نافس قبض البدور وسبي
Cheikh Bamba wala si xaara na daa liman yajili lete daa waman na bete daa la xara daa Sëriñ Bamba wala sim tedat yadi bil rabbil yadi wajale bil jayde Cheikh Sidi Muxtaar sawaadu ñe waaye keneen balay se deesul la gëm di gëm keneeno Cheikh Sidil Muxtaar sawaadu ñe waaye keneen balay se deesul la gëm di gëm keneeno Cheikh Sidil Muxtaar sawaadu ñe waaye keneen mooma war Rasulullaay deesul la gëm di gëm keneeno Cheikh Sidil Muxtaar sawaadu ñe waaye keneen mooma yóbbu bayti laay deesul la gëm di gëm keneeno sa diina doy na xarnu be jërë ngeen jëf yaa naan ko teewe déwén noo ngi ñaan ci barkab Serigne Mbacke mën na ku fi ñëw yàlla yàlla fa faj aajo jërëjëf Serigne Bassirou jërëjëf Serigne Bassirou bu yàggee nii yow a jërëjëf sëñ bi man nag mennu man ci kaw suuf maa daan nuyu Cheikh Sidi Muxtaar mu ne ma Maamun ma ne ko Mbàkke mu ne ma lu xew Cheikh Moustapha ngi nii seen Cheikh a ngi nii seen Cheikh Coro ngi man cundum ci kuy téye micro di wax man la daan wax ne ma lu xew ma ne ko 63 li sëñ Fallou inauguré jumaa ji sëñ Abdou Lahad sa bàyyi ko yokk peinture sëñ Saliou ko karole Alaaji Baara moo taal lamp yi ma ne ko yow bi nga ñëwee ñëpp na liggéey bi jeex na nga jël juróomi sooroolu Touba yi indi ko Dakar juróom ñaari Madina nga yóbbu Touba yaa tëj armel yi yaa ubbi bàqa ya yaa tuxal garage bi jëlee fi daral bi pose autoroute ila Touba samp université bi le talent de Kër Ngana noble de Mbacké Kajoor propriété guy mind ni sëñ Bamba Serigne Baara borom nga ni Kër Ngana sa waa ji mooy mbër mi yokk jumaa ji ni ku gis sooroor yeeg jëmmam ji ni gërëm nit Cheikh Sidi Muxtaar ñaaree desoon ca Madina sooroor yooyu tey agsi na waaju ci jëf tabbi àjjana ni sant Cheikh Sidi Muxtaar xoolal lii mu def ci Dakar ni tàggale naag waa Dakar Bakar jumaay Masaalikul Jinaan ni nga def ci aaxiru samaan ngir ram waa Dakar Jinaan bàyyu Xaadim Mbàkke Muxtaar ñëw na fi di xool liggéey bi milliards yi mu def ci kees bi moo jaaxale ingénieur bi bàyyu Samat Mbàkke Muxtaar nawet bi naroon a bekkoor diggante Bawal ak Kajoor booloo du jooy ndaxum noor dem wax ak ni Cheikh Sidi Muxtaar ni sëñ Moustapha Mati lay ni sa bàyyi digle ay ñaan wax ak yàlla mii di Rahmaan réew mépp maase di ñaan ndigalal Cheikh Sidi Muxtaar ca guddi ga la taw ma taw ndox mu bari ànd ak ngelaw mépp maase naan ëw ni kenn du Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke balla raw nga vainqueur tu es le meilleur des vainqueurs nun murit yaay sunu leader ante le si muxtaaru waaye faxtasimu jëm ci yàlla boole diina ji ngir yàlla mboolem tarixa yi jëm ci yàlla seen président yi Cheikh Sidi Muxtaar dalee Tiwaawan ba Njaasaan jàpp ca na baaki laa yéen dem Nimsaat ba Kawlax nga seen nangul na du Cheikh Sidi Muxtaar waaye nag ni kii nii bëgg a jox kaddu gi mooy porte parole boo xam ni lu mu wax mu porté desul ginnaaw ni kenn yóbbaale wu ko ni sëñ Abdou Khadir sa baay ni sëñ Bamba sëñ Fallou ni sëñ Bamba samaam képp samaam rek ni samaam dong moom lañ génnee Mbàkke Baari ni mu jaari tund jeewal jaar Louga dem Ndar Dakar Gorée Tabuk indiloo sa dem Akara ni Cheikh Bassirou mu Cheikh Abdou Khadir من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من سن أنه يكون أبدا مرضيه بما كخدمتي بدا فقر ودلال والإدلال ينخاد لي منه به الحلال مدى ومدى لدى لمبر ولي مدى وانا عن مثله كل ولي مدى ومدى لدى ما ينبى مها عيوبي وكف سنبى مدى وإن أناس قلوى مدى كفاني العدا والبلوى
مني إليه خدمة قد سمت رودته إلى الخيام عزمت ردي عني سبته الجيلاني علي رضوان الذي أعلاني ردي عني سبته أبو الحسن علي رضوان يخلج الحسن ردي عني سبته تيجاني علي رضوان مبيد الجاني ردي عني الخلفاء الأربعة وترد المقربين المتبعة من لم يكن أن يرضى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا صلاة من كرمه يلخاني هل الذي دون المراء الخاني سرين بصير نانا بما جانغي خسيده با نوبي نانا ميغي لين دي ييغال نديغالو شيخ محمد المنتقى لم ديغلي سي جمعة توبا جي benn fan bu safar jàpp nañ ko altine di ji ñëw nee na ko ñëpp waajal ci njiitalu sëñ Hamza Mbàkke moom sëñ Sohaybu lii may def nag ndigam la dafa am xasida gu ko ñor gum ni naa ko jàngalaat man san la xayra la yuxni aw yadur فذاك في الدارين سوكة ودر أدر ونفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان أدر ونفع من الجبار ليس من الأهداء والأهباب الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأهباب شكري لربنا كريم من كان سكارا وأرتجيه منه في دارين أبكارا كذاك شكرا الله ما قد رجوت به كوني سعيد وشاك كارا وزكارا كذبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا وجاد وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم رافع وهاب سكارا رجعت من لا شكر وعمالي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمحو زلة جملة عني وتسخير لي دار كفارا إن خاتب في البحر مغتربا ولم يزل جلق هارا وجبارا فجأتني ربي بالآلاء يبليا أن أعاد للبرير رد لي كل من بارا على النبي صلي بتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفيع بكارا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باسم الخليفة العام للطريقة المريدية
الشيخ محمد المنتخى مكة الخليفة العام للطريقة المريدية حفظه الله تعالى ورعاه ci ndigalul sëriñ bi ñi ngi nuyu bokk jullit yépp di umma islamiya bépp di nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp di taalibe sëriñ Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi sëriñ Touba tey di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mu yóbbante ma ñetti kàddu yu mu waxoon ne naa ko wax benn bi ak cant diggam ak taalibe sëriñ Touba yi bi ci des santal ko jëwriñam sëriñ Bakki Fay lu kii maa ne feeñ ne ci léegi dinaa ci ñëw ba ca des lim ma sant ndax ñëpp xam nañ ne bis bi moo waroon a ñëw teewe si ko ñaanal taalibe yi waaye xat-xat yi tax ak yërëm nit ñi mu ne ma doy nga ma ci sëkk bu ma yërëmutoon nit ñi ak seen yaakaar sax kon damay fa toog Tuubaa yónnee du ma ñëw mu ne ma taalibe yi nag yóbbante ma kaddu yi nga xam ne naa ko yëkkati jëme ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi bari ñoo dugg ci waxtaan wi rek dañuy nuyu ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne tey mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaye moo fi as Cheikh Sidi Muxtaar di ko nuyu du nuyu mboolem rakkam yi mu àndal yépp bàyyi ko ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye bàyyi ko ci kër as Cheikh Sidi Muxtaar ñu di ko sant bu baax moom Serigne Moustapha danaa ci dellu siwaat ndax bis bi nga xamee ne jàpp nañ ko ba sëriñ bi wax na nañ ko ubbi bi mu tegaatee liggéey bi ci sama loxo maag sëriñ Mbàkke yu fay mii sëriñ bi dañoo woolu ba ñu dikk mu wax ma ne liggéey bi de ba ko Cheikh Sidi Moussa di tàmbali génnutoon ñu ñett booba nag jëwriñ laa woon tey nag maay kilifa ak ñëpp kon nag nañ ko tàmbale woon ñu ñett du ñu génnaat kon tegaat naa ko ci seen loxo yéen ñaar ma itam ma jëlaat organisation bi ak taxaw bi dénkaat ko ko ci laa xalaat nekkat alxuraan dafa wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak wa jaaka fi haasihi alxaq wa mawizatun wa zikra kon zikra dafa mënta ñàkk ndax nit bu jëfee ba gisatuñ ko ci suñu bët waaye mi ngi ñuy gis ndax wala taxsibanna allazina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruun billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon kon ñoom ñi ngi ñuy gis te ñun gisuñ leen nitug yàlla nag waxtu nekkee ak yow ci àdduna ba gisatoo ko boo demee ba mu fàddu say bët bu amoon benn bëtu ñaari bët yu mu lay xoole suñ borom da koy ful ba mu nekk ay téeméer képp koo xam ne dagg nga kóllëre sa digg ak moom wala sa digg ak seenu njaboot dañ ciy teg seen bët moo tax nag xam yitte juróoy ji nga xam ne njabootu Serigne Touba gépp boo ci xasee tudd kenn rek tudd nga jëpp Serigne Mouhamadou Bousso moom Serigne Mbacke Bousso moom ak ci ay doomam da doon marsiyaal Cheikhul Khadim ba ca biir mu wax ne fahumu kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari nee na waa kër Serigne Touba ñëpp dañoo mel ne ay biddiw koo ci gis rek da ngay yaakaar mooy sangu tàndeef yi kon koo ci tudd rek loolu la de Serigne Touba defal kon waaye mu am ci ñoo xam ne ca la suñ borom dogale sababu su liggéey bii ndax wax ji sax mën naa gàtt la Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa wax rek aw yoon boo ci amee mag am ci rek da ngay féetewoo galas
waaye nag mbiru Sëriñ Tuubaa boo koy settantal di ko xool waxtu ne sam xel day gën a dal ndax Sëriñ Tuubaa bi muy defar dafa seet la mujj mu tàmbalee fa jëm kaw moo tax lu mujj rek day gën a baax day gën a jag boo seetlu woon tey sëti Sëriñ Tuubaa yi ñi ci gën a tuuti nga xam ne maa leen mag foofu man de ñi ma ci xam ñëpp xam naa ne ñoo ma gën a foofu ñoo ma dàq jaamu yàlla gën maa jub gën maa bëgg lu baax gën loolu nag kiimaanuk Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa leen ko fàggul waaye boo xoolee ci ñii nga xam ne ñun ñi suñu doom lañu Sëriñ Cheikh Coro lim seere ci sëriñ bi wax ko ku ko dégg da nga xam ne Sëriñ Tuubaa defar nday sëtam ndax wax ji am na fasaha leer na te dëggu na kon daanaka ku ci yemoon doy na sëkk Sëriñ Xaadim Mbàkkeem Cheikh Sidi Muxtaar moom itam moo leen gën a doon gone boo déggee kaddu yi mu wax nga xam ne kaddu gu ma fi yëkkati rek mën na ko wax nga dem ci Sëriñ Modou Bara Abdul Xadim wax naa ko léegi ne ko tey li ma yëgoon ab yi yëg ci sama dégg Sëriñ Tuubaa lépp wax nga ko ndax man dama bëgg Sëriñ Tuubaa ba sama xol dara xajaatu ci lu may bëgg Sëriñ Tuubaa loolu tawfeex ju ma suñu borom defal la ndax xam naa ne lu dul Sëriñ Tuubaa rek mën naa ko muñ lu dul Sëriñ Tuubaa it mën naa koo ñàkk yàlla dimbale na ma itam sikk sàkk moom daluma sama digg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mu yaqin la am ci mbiram xalaatuma dara ci yoonam ndax wóor na ma ne bu ma déggee koy xalaat di tiit ci mbirum yoon wi dama naan kii de xamul Sëriñ Tuubaa am na kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ku baax bëgguma tudd aw turam ndax xamu bëgg na ko tudd ci mbooloom déet dañoo mas di waxtaan mu wax ma wax ju yéeme loolu yàgg na 2003 la woon mu ne ma képp koo gis mu bokk ci Sëriñ Tuubaa di jéem a fexe leneen ci wàllu àdduna dafa yaakaar ne mbirum Sëriñ Tuubaa yi bu ñu àggee waxtu sàngam mu jeex mu ne man naa gaaw njëkkante lijjante sama bopp ba bu yëf yi yàqu ma mucc ci mu ne waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa du jeex ndax yoon wi Sëriñ Tuubaa ko yoral boppam amul kenn koo xam ne yaa nga wecc ci sa biir kër wala sa biirum nekk di def lu yokk yoonu mu te yoon waa ngi yokk waxtu wu ne mu ne nag dañoo waroon a am ngor bu ñu wóoree ne bu ñu àggee 2007 li ñu Sëriñ Tuubaa fàgguloon jeex ñu gore nag yem ak ñëpp foofa nag ku fa xoole da nga xam Sëriñ Tuubaa kon ñi jëkk wëri su leen a fàtte ndax Sëriñ Saaliwu ni ma ko fàttale woon moo naaloon naal wi keroog sax yàlla def na may ñëw waaye ma xaw guddee bi ma agsee fekk ndaje ma jeex moo tax la ma ci bëggoon a seere mënuma ko wax waaye Sëriñ Saaliwu Mbakke lii tey bu amee ndax ab tabax balaa taxaw dis koy xalaat am bëgg-bëgg bi am li ñuy wax initiative bi Sëriñ Saaliwu mu am xalaat bi am bëgg-bëgg bi defar plan bi ba teg xeer wi ba mu koy tàmbali itam li ma waxoon moom moo ko bëggoon a tabax ci xaalisu boppam ginnaaw bi président Abdoulaye Wade ne ko dama la ko bëgg a tabaxal Sëriñ Saaliwu nag ne ko man du ma jeexal sama yëf ak yëfi nguur kon naa la bàyyi nga liggéey ba fa nga mën a yem la ci des ma àggale ko loolu mooy cosaan li ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw yàlla defal ko tawfeex moom itam na ko kilifaam gu tedd ga defoon Cheikh Mouhamadou Fadil ndax jumaay Tuubaa ji ñeenti sooroor la woon la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha defoon Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee yokk ci juróomi sooroor moo am tawfeexi barab bii sottee ci ay loxoom te yooyu jamono président Abdoulaye Wade moo ko yëkkati woon joxe ko nettali naa ko barki démb Sëriñ Mbàkke yu fay mii moo ànd ak Pape Diop dem ca moom bi nga xamee ne gàllankoor yi amoon na te Sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo itam ñu koy ñaanal suñu borom dolli ay reeram
ay leeram ndax jëmmuloon ju baax joo xam ne ab defarkat la woon ku bëggoon ñëpp àndandoo nekk benn rawatina diggante Touba ak Tivaouane mu def ci la man ba suñu borom dogalu ko bi barab bi dikkee nag Cheikh Mouhamadou Bara suñu borom def mu tombe ci biir ak xilaafam mu yokk ci juróomi sorool te xeer wi keroog kàddu yam doon yëkkati man mi maa ko wax ci aw turam yàlla def nag bi mu fi bàyyi ko 2010 Cheikh Sidi Mokhtar ñëw toog jataayu Serigne Touba bi mu agsee nag Serigne Touba ku ne ak lam la dencal ku ne ak lam la liggéeyloo Masaalikul Jinaan ku ko tudd faaw saw xel dem ci Cheikh Sidi Mokhtar ndax bi mu fi bàyyi ko bu ko neexoon ubbi ko ndax la ko njëkkum at fekk ne biir gi àgg décoration bi àgg bañ def ci bunt yi ba def ci li ñu ci war a def lamp yeeg yëpp àggoon na bitti gi la ci ëppoon àgg na kon lii sëriñ bi nett léegi sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar ku kiimaan la ndax sëriñ Touba ku mu fi teg rek mate nga ko waaye damaa gis mu yàkkamte woon ko lool ba mu desee at ak genn wàll mu jekk-jekki fu mu ko tudde daan waxtu àggee baax na kon mujj na xam ne ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha wax nañ ci ñu ko jege ci mujjam ci jumaay Touba ji mujj na wax ne jumaa ji de wàllu jàmbur da cee ne kon Cheikh Sidi Mokhtar mujj gi day wax ne waxtu mu àggee baax na kon xamoon na ne day mel du ko fekke waaye fekke na ko ndax suñu Moustapha ngi di toog jataayam bii mel na ne Cheikh Sidi Mokhtar ak fi sëriñ bi nag def ci jëf ju bari ndax lim ci def ci alal kenn xawutum toll doon na sëkk ci moom ci xilaafa bu liggéeya tooñ kër Sëriñ Touba ga ca dara ma naan liggéeyu jumaay Touba ji liggéeyu yeneen liggéey yi liggéey Sëriñ Touba ci Touba Masaalikul Jinaan doon na sëkk ndam Cheikh Sidi Mokhtar ndax Sëriñ Mor Ba wax léegi rek lim ne lam liggéey Touba moom la jëfal Sëriñ Touba lii Sëriñ Touba da koo faye noonu rek la jàpp noonu rek la demee kon loolu tawfeex xama du ko suñ borom defal bi nga xamee ne agsi na nag mu woo ma bis yónni ma ci président Abdoulaye Wade xamal ma ne boo demee nee ko liggéey bi de xam naa ci yéeneem xam naa ne bu ma ko bàyyeeg moom it dana ko def waaye dama bëggoon mu bàyyi ma woote ko ànd ko taalibe Serigne Touba yi ndax xam naa ne lu ma Serigne Touba diggal la noonu sax la ma ko waxee ma ànd ak maître ma di keñang dem ca moom waxtaan ca ak moom ba yàlla def ñu déggoo ca ma dellu si waat ci sëriñ bi wax ko sëriñ bi yónni ma ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ma boo demee nga woole ma ko mu ñëw xamalaal ma ko ne ko it moom laa def jëwriñ ci liggéey bi ma wooyu ko mu ñëw sëriñ bi tegaat liggéey bi ci loxoom teg ma ci teg ci sëriñ Bakki Fay kon nag bu suñ borom dogalee tey liggéey bi dem ba sotti yàlla def tawféex lu bari daje ci kiimaan ndax bis bii tey ci la waxtaan yi di tëj ndax suba Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa waxoon ne ajjuma ji dara xaju ci lu weesu xëy julli ji kon ndaje mu ñu def rek nañ ko def mu jëkk ajjuma ji kon tey la ñuy tëj bis bi mujj ci ndaje yi ñu tuddee ko Cheikh Sidi Mokhtar Serigne Bakk yi ñëw di jébbale si caabi yi Cheikh Mouhamadou Moustapha teew kon mel na ne Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi teew kon Serigne Touba loo gis ci mbiram rek nekkul li ñuy wax sut fa kon nag moom jëmmule joo xam ne de kiimaanuk Serigne Touba la ndax li tax muy kiimaanuk Serigne Touba wax nañ ko fi léegi ko gis lim jël def ko ci yoonu yàlla te mosu koo def di ko feeñal wala mu di ko wax te boo ko fekkee ca barab ba mu toog muy barab boo xam ne amu ci benn boo xam ne ginnaaw bu mu doonee Sëriñ Tuubaa defaraat na ko foo ko ci fekk rek jiit na xalifa Sëriñ Tuubaa
comme moom tëlutoon dara mas na maa wax bis ne ma ba may door a jógee Gabon ca 2015 mu di ma limal lim def ci liggéey bi daan ne ma de gone yi de nee naa leen faggalu ma leen àlla du ma leen fi bàyyil dara li ma am lépp àllee Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Tuubaa laa koy def waaye nag faggoon na leen loo xam du jeex mukk mooy faggu na leen Sëriñ Tuubaa te am na ko ko wax léegi fu ngeen génn rek man ngeen a siggi ndax du ngeen seen kenn bërus ndax seen jëfi waajur waaye ni mu leen yare kon ñu ngi leen di ñaanal di ñaanal sëñ Moustapha ndax nit ku baax la na waajuram meloon rek noonu la mel ci na waajuram meloon rek jikko jooju lañ xam ci moom nit ku dëggu la koo xam ne foo ko bàyyi fa nga koy fekkaat lu mu la waxee nar na ko kon dañ koy ñaanal ni ko suñu borom defee mu njëkk a wutu Cheikh Mouhamadou Bari ci ay sëtam yàlla na fa jëf-jëf joo xam ne kenn du ko fàtte ba mu ko di ñaanal mboolem ñi topp ci ginnaaw ñoo itam suñu borom aar leen sàmm leen mottali seen yéene ci barke Sëriñ Tuubaa bu loolu jàllee nag ñuy nuyu ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom mi nga xam ne moo fi teewal président Macky Sall di ko jottali kàddu yi sëriñ bi ci président Macky Sall di ko sant di ko gërëm bu baax ndax li mu koy gërëme mooy barab bii li mu fi jëf 2012 la ma yóbbantu woon ci sëriñ bi Cheikh Sidi Mokhtar ne ma jumaa ja kat dama ko cee bëgg a jàppale gi nag xaw ma ba xam dama koy def ci biir tabax bi wala salle de conférence bi wala institut bi laa koy def ma ne ko xam naa liggante lañ fa soxla ci ay tëli ak i éclairage ak assainissement nga defar ko ak làmp yi waaye tabax bi nga bàyyi ko sëriñ bi mu tabaxal ko bopp moo koy gënal ba ma agse waaye nag ma ne ko bu ma àggee danaa ko wax ni ma ko waxee ba ma ko waxee sëriñ bi ne ma noonu laa ko xalaate woon kon moom itam sëriñ bi nga koy sant ci taxawaay ci li nga xam ne jëf na ko ci barab bii ndax man na juróom-ñetti milliards yoo xam ne def na ko fi kon nag bu ko fi jëfee Sëriñ Tuubaa la ko jëfal Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jëfal nag moom moo ko fi nekkal kon mi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal la mu ko waxoon keroog ba mu fi ñëwee ne ko bu njëkk damaa teew loolu Sëriñ Tuubaa waaye léegi nag tàmbali na maa ñaan nee na ñaan googu ma ko waxoon mi ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom moo dal ci moom ndax moom yàlla da ko defal ndimbal seen diggante rek sëriñ bi da ko wax ne ko yàlla mi ñu dajale jamono moo xam lu tax nga am ci man yaakaar jooju nag moo tax ma jël sa mbir dénk ko Sëriñ Tuubaa kon moom man mi fekke jataay xam naa ne wóor na ma ne lu mu am ñaanu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko may ndax réew mii kat réew moom kenn du fi falu te neexul Sëriñ Tuubaa ndax mësta am kenn du fi falu ba àdduna tukki te neexul Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal borom ba boromam faye ko àdduna ak alaaxira mallakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu kon teewlu gam teewlu Sëriñ Tuubaa ne ma kat àggoon na sax ci ne ma moom kat li mu bëgg weesuut ma ñaana ko mu faluwaat loolu nag kon damay teewlu Sëriñ Tuubaa rek Cheikh Mouhamadou Mountakha koo ko xam ni mu dëddu àdduna bu teewloo Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg Sëriñ Tuubaa defal ko kon nag loolu tawféex la ju am seen diggante ministre Aly Ngouille Ndiaye ñi ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal te buñ ci tuddee Mbaye Ndiaye ministre d'État tudd ci Mor Ngom tudd ci Arona Coumba Ndoffène Diouf waaye tudd ci nag suñu doom du suñu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne ci suñ biir la nekk waaye mi ngi foofu ci yéen nekkal fa Touba di ko ñaanal moom itam lam ca bëgg a def yàlla na ci jëf lu dajeek bëggu Sëriñ Touba
te suñ borom dimbale ko ba du fa def mukk loo xam ne gàkk-gàkk la doon diggam ak Serigne Touba ndax Serigne Touba kat ku fiir la ci ku bokk ci moom kon yàlla na ko ci sàmm dox diggam ak lépp loo xam ne afatul wala kadaru. ginnaaw bu loolu jàllee nag ma ñëw ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha li ci des la ca jiitu sëriñ bi ne nee na mi ngi sant taalibe Serigne Touba yi nee na taalibe yépp nag mi ngi leen di sant ndax moom kat fii mu toog amatul benn yëg-yëg wala benn bëgg-bëgg lu jëm Serigne Touba nee na taalibe yi nag xam nañ ne seenu bëgg Serigne Touba ak seenu jeex ci Serigne Touba amatul àpp seenu jël lépp jëbal ko Serigne Touba yi nattabliwu ko moo tax nee na ak cantam ci yéen ndax nee na jëf jiikat ak jeneen jëf yépp lu ci taxaw rek seen pëste fa ab te addiyee nag la ci Serigne Saliou Mbacké daa wax rek addiyee du tuuti moo ko doom ñooyam ab doom mooy ab caabi nee na caabi xeebu ko du ci dara kon ni ma ko waxee woon barki démb rek nee na ka ci jëf benn dërëm te sa xol tollu foofu wala sa kattan tollu foofu mi ngi lay ñaanal Serigne Touba yàlla na la ko fulal mu doon ay milliards kon lu ci waay jëf rek ndax suñu borom kat noonu lay faye boo ko lebalee benn mu fayee la fukk man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha suñu borom boo ko fayee benn boo ko lebalee benn mu fayee la fukk boo ko lebalee lu baaxul nag lu baaxul la nga ko fa lebal moom la lay delloo ndax lu baaxul daa ñëw ci moom kon ñi ngi sant ñëpp ci biir loolu nag sëriñ bi nee na gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal ci Serigne Touba mi nga xam ne xam na ne seen bëgg-bëgg ak seen yaakaar ak seen lépp ak seenu dund ak seenu dal lépp jox ngeen ko Serigne Touba nee na ni ngeen ko joxee Serigne Touba nag yàlla na ko Serigne Touba nangu leen noonu bu loolu jàllee nag mi ngi sant Serigne Mbacké Faye cant gi nag lu kiimaane di ci am ndax bi muy jox àddee ji léegi di ko jox sëriñ bi da cee boole ab kaamil Sëriñ Tuubaa nag kooku mas a jox ab kaamil ku ne am na lu mu daa jàng tafli ko sëñ bi baax na sëñ ma sàmba moo ma ko leeraloon ne ma sëñ am sur jaxate moo ko wax kon loolu lu wér la bi ma ko jàngee tafli ko ci nag ma tombeeg aaya wa ma shahidna illa bi ma alimna loolu lu kiimaandi la kon li ma nar a seere ci moom suñ borom dama koo dëggal kon te alxuraan dafa santaane boo xamee ci nit lu baax bu ko nëbbu kon sëriñ bi sëriñ Mbàkke yu Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax liggéey bi kat nee na ca Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu duggee ci sa loxo ba ci Cheikh Sidi Mokhtar nee na loo ci mas def moo ko da ànd ak yow di ko seere nee na gis na sa yitte gis na sa pëstéef gis na sa taxawaay nee na xam na ne wax na la ko léegi ci 4 heures bi ma woowee woo la léegi am kàddu yu mu doon santaane wax na ne wax na la ni la xam naa ne de sonn nga ci biir sonn nga ci bit ndax sa jëmmu fekkewu ko sa alal fekkewu ko waaye nag nee na seen seere képp nga war a soxla am muy Sëñ Tuubaa nee na moom nag doon na la sëkk seere sa digg ak Sëñ Tuubaa nee na la bul am bëgg-bëgg bul am looy xalaat nee na doy loolu ngërëmu Sëñ Tuubaa te bu ci dolli dara nee na liggéey bii nag lim lay ñaanal mooy yeneen liggéey topp ci waaye ndel wóor ni laq nga ci ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax nee na xam na la ndax lim ñëw sa kër dal fa nga di ko ganale bari na xam na ci yow lu bari waaye nee na gis na ne ba nga tàmbalee liggéey ba nëgë ne amatoo benn soxla loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi
nee na li nga bàyyee sa yitte na ngir jëm Sëriñ Tuubaa nee na bu ko nit ñi xamutit na nga xam ne Sëriñ Tuubaa xam na ko sa loolu laa ci am solo kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax fa cant tàmbale ba fa mën a yem la ca des nag lu may seeree la ci lu ma xam ci maandoo gi maandoo ci liggéey bi ndax am na ci loolu sax neexut a nettali waaye xam naa ne daal waxuma la di ci wàññi dërëm waaye li ci dugg ci àllam kenn xawul nu mu toll ba ci fan yee ci mujj kon ñu ngi koy sant di ko gërëm li ma ci gën a yéem nag ndax alal sax nit mën na koy yëkkati di ko joxe waaye néew na ci juróom-ñaari at yi ma woo ko te fekkul mu ne ci barab bi néew na ma woo ko mu nekk këram léeg-léeg mu ne fi ba minuit ba 11h ci guddi ba ci gaaw ak dimanche kon loolu bu fekkonte ne dëggalu ci diggam ak Sëriñ Tuubaa kon mën na koo tàmbali waaye du àgg foofu ba ca di saatet mooy li tax ma xam ne positif kese la ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dadaa wax ne plan ak positif dañoo nuru waaye bokkut plan ak positif nit ñi nag dañ koy jaxase léegi bari na koy dégg muy wax ne muy woote positif waaye bu amul positif plan la boo doxee ba ci biir rek xam ne du positif ñàkk doon positif gi nag fa nga koy xamee mooy Sëriñ Tuubaa da ko du nangu bu ko Sëriñ Tuubaa nanguwul nag xoli taalib yi du ko nangu Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne fa xolub murid jëm rek fa la xolub Sëriñ Tuubaa jëm te liggéey bii bañ koy tàmbali maa ngi moom dégg naa ci lu ne dégg na ci lu ne waaye tey histoire atte nañu ñoom loolu nag kenn du ko namoo dañ koy sant Sëriñ Tuubaa ndax ba ñu tàmbali fii liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha saa su xëyee yenn su ba mu mat fukki fan ak juróom ci ndigalu sëriñ bi te ba moo koy wax dane ma sëriñ bi de yërëm naa ko ndax gis naa liggéey bi ittee ma ba ëpp kon nag may li may fas yéene mooy du ma amati jenn yitte li fi liggéey bi àggut kon nag loola moo tax lii sotti ba ca di sàttit Sëriñ Saliou Mbacké déggoon naa ca làmmiñam mu ne alele Sëriñ Tuubaa ji de képp ku koy lekk ku ne sa bakkan du ko fekke wala sa dund du ko fekke wala sa jëmm du ko fekke kon képp koo gis mbiram di yokk rek buñ la ko tuumaalee rek amut buñ la ko tuumaalu tam amit yàgg suñ borom dalay weer ca loolu kon loolu man xam naa ci ak dëggum xam ci ak maandoom kon yàlla na ko suñ borom fay defal ko ci ndimbal defal ko ci tawféex te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa bu la seeree lene laq nga gërëmu Sëriñ Tuubaa loolu moom luñ ci dollaat aw taggale woon te tagg doomu aadama amul njëriñ li am solo mooy nit dis koy ñaanal waaye dis ko tagg gi amul njëriñ ndax nit ñi moom dañuy wax ne ridan naasi xaayatun laa tudrak ngërëmu nit ñi kenn mënu ko am te Sëriñ Tuubaa dañoo jàngaloon dafa waxoon ne bu leen sonn ci sàkku ngërëmul bindee fi ndax ngërëmul bindee fi kenn mënu ko am te ku ci sonnoon bu am koy du la jariñ dara fexe leen ba jubóog borom bindee fi mu gërëm leen bu leen gërëmee nit ñi dañ leen gërëm te duñ ko sañ a bañ kon ngërëmul nit ñi amul solo seenu xasit amul solo ndax Sëriñ Tuubaa dafa mos a woote bis laajte ndax ñëpp ñëw nañ ñooy ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ mooy da ngeen di wax ne ñëpp ñëw nañ ndax woote dëgg ñëpp fekk se la ca nee na yàlla mayu ko kenn daane lu yàlla mayut boppam mayu ko rasulullahi du ko may kenn kon loolu ñëpp dëppoo ci moom kenn mënu ko am ci àdduna waaye nag li am solo mooy doomu aadama lépp lu nekk rek na ko gëm tamit dëgg ci moom ndax bu dee dëgg ci moom rek yàgg suñu borom da leen di atte ci biir cant gi nag ñi ngi gërëm ñëpp di nuyu di gërëm ak beral ngërëm Aly Ngouille Ndiaye ndax moom mii kat liggéey bi jàmbaar la ci ndax commission technique bi moo ko jiite woon taxaw ca taxawaay bu mat sëkk ndax boobu yombutoon ndax contrat boo fekk ñu signé ko ba noppi nga bëgg a dindiwaat contrat ba xoolaat ko wàññi prix yi bëgg koo signé waat loolu yombut loolu ci loxoom la nekkoon moo ñoom ko seqaloon mu sonn ci lool
def ci guddeem ak bëccëgam def ci waxtoom ba suñ borom def nañu ci ndam ba liggéey bi la mu waroon jar mu wàññi ko keroog ba liggéey bi àggee ba mu di ma indil kayit yi ngir ñu ma war a signé contrat bi ci la suñ borom def bis boobee ci lañ ko nommé ministre ndax ba mu nekk ci commission technique bi booba nekkagutoon ci nguur gi kon loolu ci payu Sëriñ Tuubaa la di gërëm itam ñeneen ñi ngi ko seqaloon lépp te buñ ci tuddee Maysa Touré mi nga xam ne moo nekk ko architecte bi mu yóbbaale ñi ci des ñëpp ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu jeexale ci kàddu yi ma sëriñ bi yóbbante ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi dafa wax ne li ko indi fii ci Ndakaaru ñaari biir rekk la mooy sant yàlla sant la Sëriñ Tuubaa boroomam sant la Sëriñ Tuubaa boroomam ci nattu yi nga xam ne suñ boom defoon na ko ci ñaari guddi Ndakaaru yi ñaari guddi Ndakaaru yi gis ngeen payu suñ borom ni mu mel Sëriñ Tuubaa mu wax nag ne kon yéen taalibe yi mi ngi leen di digal nee na buñ jéem a amati soxla ci dara lu dul mbirum Sëriñ Tuubaa nee na taalibe yëpp tàmbalee ci mbirum Sëriñ Tuubaa yem ci mbirum Sëriñ Tuubaa ndax nee na loolu kat képp koo ci def ku ne na la wóor ne fa nga jëm danga fa àgg waaye képp koo xam ne yaa ngi jéem a bëgg dara wala ngay jéem a teg dara ci sa kanam lu dul Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa dana la xalseta bàyyi ak loolu te da nga wéetoog loola kon nag ñëpp nañ delluwaat ci yàlla ndax nee na yëg mbirum Sëriñ Tuubaa moo ko tax a jóg nee na yëg mbirum Sëriñ Tuubaa rek nee na mooy i'laa'u kalimatillahi al-ulya te mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah neen loolu képp ko yëkkati fii waaye nee na ñëw fi ngir ndamu ñëw fi ngir puukarewu kon nag loolu mooy kàddu yam ca jiitaloon la ca de saatit lam ma ca wax ci mbirum ma fàttali nit ñi seen digg ak Sëriñ Tuubaa ma wax ko kon nit la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne nit bu jaayee dara te yaakaar a jot ci njëgga lam jaay moomatu ko kon ñun dañoo jaay suñ jëm jaay suñu alal jënde ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa ngërëmu Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmul yàlla nit nag yaakaaram du ko fooyee bañ a fooyee sa yaakaar rek mooy jaxase mbirum Sëriñ Tuubaa ak dara te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne nit ñi de yeyoo na maa ñoom fii jëkk fa ñu jëm ngir wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis bind naa ñu jàng kon képp ku réer rek yaa réer sa bopp fii nag bañ ko fi indi ndax lii ñuy fàttali ko tey mooy dafa tombeek dem Sëriñ Tuubaa ci géej gi lu kiimaane feeñaat na ci ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi samaaniya xijajin illaa qalilan lañ ko waxoon muy juróom-ñetti at yu manqué tuuti jumaa ji biñ koy liggéey juróom-ñaari at yu tegal tuuti ci lañ koy liggéey kon dëppoowaat nag at yi Sëriñ Tuubaa am ci géej gi kon loolu lenn la ci pay yi ko suñ borom faye Sëriñ Tuubaa léppam kiimaan la ndax fii bañ ko fi wàcce fekk mu ne ci koor bàyyi ko Ndar ngir war a dog ñu dóor ko ci déeg bu tilim bu lëndëm bu bari musiba ay ràbb ak lu nekk ne fa waaye nag Sëriñ Tuubaa ci doyloo gam doyloo suñ boromam mu delloo lépp ci yàlla di tudd yàlla ala bi zikrillahi tatma'innul qulub suñ borom nag fayee ko ci loolu tey guddi gi Sëriñ Tuubaa keroog bu ñu ko fi indi wéetoon na lool ñu koy dëggal ci bato bi taalibe yi jaaxle ñii di jooy ñii di yëkkat kon buñ demee ba bis bi tey nañ xam ne payu suñ borom rek moo am solo bañ koy dugal ci gaal gi suñ borom xamal ko ne da ngay liggéey le Rasul sallallahu alayhi wa sallam
garanti naa sa ak roo waaye fañ ko jëme woon muy gamoo kat nañ xam ne Serigne Touba lu dul génn roo rek def nañ ko fa teg nañ ko ci barab lu mel ne Carrefour ñëpp di ko romb taw bi di sotti ko ci kawam ngelaw li di sotti ko ci kawam yooyu di ko matt tam jaayante ci digg ma borom du geesu du wokkutu amoon na fa ay rabi àll yoo xam ne kuñ mas a matt sa bakkan du ko fekke ba boo delloo ci archives yi sax tubaab yaa ngi wax benn docteur allemand bu fa ne woon bi noonu benn rapport bu tàng di wax ne fii daal képp koo xam ne andi nga fi nit dañ laa war a àtte rey la ngir xam ne conditions yi ñu ko andi woon waaye lépp Serigne Touba dékk ko te bëggul ko ci wettali liggéeyam bu tedd bii kenn dimbalewu ko ci kenn gungewu ko ci moom rek moo laxasaayu fas jom dem liggéeyi dellu siwaat indi sëriñ bu rëy boo xam ne nu mu toll rek gàcce ak ñoo ko toll yóbbuwoon toll na noonu ne fa juróom-ñaari at yu tegal ab diir ci biir loolu lu ne daj na ko fa am na bis muy weeru koor jot mu woor weeru koor ba koor ga jeex benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee ak waxtu xadd mu dugal ci baaraamam daana àgg ci tumuranke ba lu mu lekk du ko am ndax Serigne Touba daawul lekk alali tubaab bi daawul jël seen dërëm yooyu wa dégg nga ci xasida ga mu ne jadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahimi taati min solaytini Serigne Touba da ko jaayante woon ne du lekk seen alal katabtu fi lbahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidi lmaai wa tiini am na bis nee na xelam dem ci jën li tax Serigne Touba jaayante ko bis xelam dafa dem ci jën fekk potu sardeñ yi daana am ñu yónnee ko Serigne bi nee na ma dajj ko jëfandiku ci nee na ba noppee ma jël sama roxo raxas ko ci suuf ak lépp lu ma jàppee dana ko setal ba ngir xet gi dañ nee na ma noppi yëkkati sama xelima bay bëgg bind rek muy ne mu minhum lasina yusuuna nabi nee na mu jaayante ko fekk ca fan yooyu tubaab yi dañuy def bu takkusaanee ñu solal ay nit ñu weex ay gone yu bare bare solal leen ay nit ay yére yu weex ñuy wër sëriñ bi ngir di ko xemmeem leef seen diine di ko xamal ne ko boo bàyyee diine lislaam ñëw ci ñun rek da nga am lii Serigne Touba nee na ñaar yooyu muñ gi ma ko muñ suñ borom faye ma ci fa sanse rek Serigne Gaawaan yónnee ko fukki nit ak ñaar boole ci ay xar kenn ku ci ne yërum xar àndaale ko sëriñ bi wax ne keesu jën yooyu mu jaayante woon loo ko ca suñu borom njëkk a faye mooy xar ya nee na gone yu tuuti yooyu ñu ko daa wëre la it fukki suñu borom faye ko moo tax mu wax ne qultu wa jaa thamanu sixaari wa thamanul kibaari wa sixaari am na fa bis ñu xëy foofa nag la tubaab yi noppee ci seeni pexe ngir xam ne kii mënaluñ ko dara dañoo xëy bis dajale seen soldaar sip seet ña ca dàq tiire fetal ñu dajale leen kenn ku ci ne muy fukki nit ngir ñoom ñëpp ñu diirandoo ngir tiire sëriñ bi ndegam pexe mu ne boole nay ko gaynde mënalu ko dara mu boof ci kanamam ñu boole ko aw nag wa suñ borom yëkkati ay laafa muy naaw lu ne def nañ ko mënaluñ ko dara ñu ne ko nañ jéem faat ba kanamam bañ xëyee ñoom ñëpp kenn ku ci ne waaj ba njëkk ba war a tiire rek waa ahlu badri ñëw biñ dikkatee ñoom xamatuñ fuñ ne ñoom ñëpp ñu daw ci waxtu fajar bi mu leeree tuuti gouverneur ba fa nekkoon daal tiit lool
daal di wax ak ñëpp nee na xibaar bi de bu ko kenn déggat sëriñ bi ne ko bu yoon ko waxut kenn du ko déggat mu ne ko ndax dama lay laaj tuuti ndax dangaa am ñoo xam ne duñu ay nit ay jinne lañ wala lu mu mën a doon ndax boo leen woowoon tey ngir ñu jàppale la ci xeex bi ndax boo leen woo danañ dikk sëriñ bi nee na ma ne ko loo bëgg a wax ay nit nga bëgg a wax wala nu mu demee yaa ngi dégg sëriñ Touba nee na ma ne ko li ngay wax de dafa mel ne xawma li ngay wax ginnaaw bi nag am ko laaj sëriñ Touba ne ko ña feeñoon ñum doon sëriñ Touba ne ko waa ahlu badri lañu mu ne ko ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na mu ne ko moo doon seen njiit kon sëriñ Touba nañ xam ne li ko yàlla defal moo ko bind de ilay qaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini nee na suñ borom defal na ma loo xam ne mosu koo defal kenn te dootu ko defal kenn loolu itam lu yomba firi la taalibe sëriñ Touba yi sëriñ Touba leen gënal seen jëmm sëriñ Touba leen gënal seen alal sëriñ Touba leen gënal seen bopp loolu kenn mosu ko am ko sëriñ Touba moo tax ca njaareem bis commandant de cercle bi dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de dañoo jaaxle ndax da ngay laaj ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ñuy laaj nit ñi juróom-ñetti dërëm juróom yi dërëm ngir impôt yow ngay laaj ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ñun ñuy sonal nit ñi lool te duñ ñu ko jox yow nag ba nga ko waxee rek nga ci génn nit ñi di la songu ba di la ko jëli ci biir kër yi di la ko jox Sëriñ Tuubaa ne leen dama bokkut ak yéen ndax yéen laaju leen ko ngir yàlla deful leen ko ci yàlla man nag man mi leen koy laaj dama leen koy laaj ngir yàlla ñu di ma ko jox ngir yàlla ma leen koy defal ci yàlla ñu dellu si waat bis ndax mësuñ ko may jàmm ne sëriñ bi dañoo amuk jaaxle ndax ñi ngi lay topp ca ba ngay dem Gabon ba nëgëri mësuñoo am ceew jenn firnde joo xam ne def nga ko yépp ay tuuma lay doon waaye tey nag dangaa def tuuma jure loolu ci sëriñ Saliou laa ko déggee tuuma ju rëy joo xam ne loolu li ci yoon santaane daan yu rëy ci war a tege sëriñ bi nee na loola lu mu doon ñu ne ko dañoo gis nga jële Mauritanie ay jàmm andi leen ci biir réew mi te loolu luwaa bi da ko tere sëriñ bi ne leen fa ma ko jële de seenu tere àggagu fa ndax boobu Mauritanie tereguñ ko fa bi ma leen indee fii itam goreel leen a tax tubaab bi ne tekk ba ci yàgg mu ne ko Mbàkke lii nga def de bu ko ñëpp defoon ak njaam jeex ci réew mi Sëriñ Tuubaa ne ko man lu may dooyee jaam ku gor yi nangoo doon ay jaam doon say jaam looy dooyee jaam kon Sëriñ Tuubaa suñ borom da ko fay bindee fi ñu topp ko te sëñ ko bañ allahu yansurni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari moo taxoon dafa waxoon sëriñ Bay Jaxate ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëriñ Bay Jaxate da ko waxoon ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay sëriñ Tuubaa ne ko Babacar loolu kenn du ko wax sa ndey ak sa baay lañ la mënal bu ma la ko mënal loon du ma la gis fii neel yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay kon sëriñ Tuubaa li tax ñu topp ko ak li tax ñu yaakaar ko mooy liñ mënta ñàkk suñ digg ak suñ borom ci loxoom doo ko suñ borom teg kon nag yàlla nañu yàlla dimbale bañ topp ndigale sëriñ Tuubaa yi yàlla nañu yàlla dimbale ba sëriñ Tuubaa ndongoon ñu suñu taalibe ndax sëriñ Tuubaa kat képp ku nongul sa taalibe doo yàqu ci àdduna doo yàqu ci alaaxira sëriñ Tuubaa xam nga nit ñi dañuy fàttali rek ndax yaakaar naa tudd naa ko daa am ko doon wax ne ndax damaa fàttee tudd président Abdoulaye Wade yaakaar naa tudd naa ko lépp juróom yoon xam nga nit ñi jataay yi dañ koo bëgg a politique te
te loolu kenn waru ko nangu. politique ku ne sañ nga ko def ndax man yàlla def na sant naa yàlla bu baax sant Sëriñ Tuubaa dafa génne ci sama xel politique xaw ma sax kii ci ku mu jóge xam naa lu baax la ci jublu waaye mbirum Sëriñ Tuubaa damay ragal lool ñu koy politique ndax politiciens yi lu fi jaar di jàll rek lay doon li am solo mooy li ñu Sëriñ Tuubaa defal li ñu Sëriñ Tuubaa defal bu ñu jeexee nag dañuy bëgg a tàbbi ci kàmb goo xam ne seytaan day bëgg am ci ñun aw yoon ndax ku mu mën a doon rek muy président Abdoulaye di président Macky Sall ku mu ci mën a doon li nga jëfal Sëriñ Tuubaa boo doon toon président doo ko mën a am te gëm naa ne réew mi moom kenn mënu fee falu te Sëriñ Tuubaa joxalu ko yaakaar naa nag kenn ku ci ne man la ma seq ak yow du ma ci xaar ko may fàttali dali na nag ku ci ne fa ma ca war a yem rek fa laa ci yem waaye man kenn du ma tàbbal ci di la forcer ci loo xam ne dañ koy def mujj mel ne dañuy tay la yoonu murid te yoonu murid kenn waru ko tay la yoonu murid Sëriñ Tuubaa rek ko moom tàccu yi bu ngeen déggee ma di ko tere man jataay bu ma toog bu ne bu fekkee am naa ca baat dama koy tere ndax yoonu murid li ñu xamewutoon ñoom sax buñ leen tuddee sañ ngeen fettasu ndax loolu kenn mënu ko bañ ndax kuñ tudd ci sab soppe nga wax ca lu baax sañ ngaa fettasu waaye yoonu murid tàccu moom miineesu leen ko li ñu mooy ne mooy ab yar akuk taalibe ak yëg sab sëriñ ku la defal lu baax nga sant ko ndax at tahaddusu bi ni'ma suñ boobu da koo santaane dafa wax ne al abdu lam yashkur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi kon bu ma fàttalee ne moom moo joxe pàkk bi loolu yaakaar naa doy na sëkk ndax jëf du ànd ak i wax jëf du ànd ak i wax waaye nag li ma leen di wax rek jël mbiru Sëriñ Tuubaa tey la ko moom baaxut ndax loolu bu ñu ko defee rek dañuy mujj dañuy jaxase Sëriñ Tuubaa ak leneen te yoon wi moom Sëriñ Tuubaa rek a fi da moo ko tàmbali moo ko tëj lu ci waay am rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ba muy taxaw di ñaan ku doon wax amiin sa amu ko woon liggéey moom lépp moo ko liggéeyal boppam kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fàttewuñ kenn di wax ne rek Sëriñ Tuubaa nañ ko gën a sant bu baax ñaari nett li rek laa ci wax tëje ko jataay bi Sëriñ Son bu dafa wax ne ndax xar baaxi Sëriñ Tuubaa yi léeg-léeg ñi nga xam ne sax dañoo xaw a taral tuuti dañ naa ma yow kat sa wax ji dafay daanu ko te waxi daanu ko du ma ko wax man lépp loo xam ne gisuma ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa wala ma dégge ko ci koo xam ne wóor na ma ne ku wér la du ma ko nettali ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu baax rek sañis nag koo waxal waaye nag sa kilifa doo ko waxal lu du dëgg ndax loolu nax sa bopp la te mbiru Sëriñ Tuubaa kenn du ci nax sa bopp kon Sëriñ Son bi dafa wax ne dafa am benn naar bu ñuy wax Isma Ibrahim dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa fekk naar bi dafa tee am doom fenn fu ne docteur bu ne faju na fa mu tëko fenn fu ci ne mu ñaan la fa mu tëko bañ yebal ko ci Sëriñ Tuubaa bañ ko yebale ci Sëriñ Tuubaa itam mu ne damay commerce di dem Gàmbi ak Mali kon njaareema sama yoon naa fa jaar ndax moom dégg naa dafa neexut a gis bu fekkente ne yàlla dimbali defal na ma tawfeex ma gis ko muy ak cant ci man bu fekkente ne gisuma ko it ma continuer sama commerce bi mu agsee njaareem ci gaar bi rek wàcc ñu tegtal ko ne ko demal ca gàddug naar yi dafa am fu lee Sëriñ Tuubaa daan dalal ba mu fa àggee bi muy cëppeel ay bagaasam rek am ndaw lu agsi daan ana Ibrahima naar yëpp ne teg xool ne fii de ku tudd Ibrahima néew fi ba mu yàgg ñoo ko laajal kee door agsi ba xam bi ñu ko laajee mu ne lu mu doon ñu ne ko naar bi tudd Ibrahima la Sëriñ Tuubaa di woolu mu ne leen kon du man ndax man maa ngi door agsi te sëriñ bi yëgutoon ni maa ngi ñëw moroomi naaram yi ne ko yow kat am nga tawfeex ndax sëriñ bi neexut a gis te yow képp fi tudd Ibrahima kon demal boo demee bu fekkente ne gis nga ko muy tawfeex ci yow
bu dee yow bu fekkee du yow nag nga gisaale ko nekk moom la sëriñ bi di wax ndax sëriñ Tuubaa suñ borom da koo may lépp yàlla da koo xamal allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan nee na bi mu agsee rek sëriñ ne jàpp loxo sëriñ bi ne ko yaa Ibrahimu inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaayil yow Ibrahima maa ngi lay xamal ne suñ borom dana la may doom bi ju tudd Ismaayil naar bi daal di yéemoo daal di tàllal sëriñ bi ñaalu ko mu noté heure ba noté date ba daal di continuer jëptu ko fekk ay weer la daa am ci àll bi ñibbisiwaat bi mu dellu siwaatee mu agsi ñu ne ko yow de am nga lu la fi wutu sa ginnaaw mooy daal lu mu doon ñu ne ko ba ñu àggee ci bis sàngam waxtu sàngam sa soxna dafa jekki-jekki biir bi di metti te xamul lu mu doon nee na bañ ci jaaxle ba jaaxle ci ndeke da doon matu ginnaaw bi mu am doom laata ngénte li itam fu ne wër na lef booba téléphone amut mënuñoo xam ci yow dara bañ àggee ca bis tudd ba sa baay bu ndaw bi moo wax ne nañ ko tudde yonente yàlla Ismaayil ndax yonente yàlla Ibrahima doom yonente yàlla Ismaayil la tuddoon kon Sëriñ Tuubaa fi mu àgg ci diggam ak borom kenn mënu ko natt naar yi moom xar baax yu ne war na leen ko am na naar boo xam ne sëriñ bi da ko téye njaarim di ko yónni ci biti gi bu génnee mënta dégg wolof mënta dégganteeg nit ñi mu dellu si waat ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de damaa jaaxle wax ko ci arab ndax yónni nga ma de waaye dégguma wolof nee na Sëriñ Tuubaa dóor boppam rek ne ko li ma shahidtum alayna qaalu antaqana allahu lasi antaqa kulla shay'in nee na ma tàmbali dégg arab dégg wolof dégg français dégg anglais dégg lépp Sëriñ Tuubaa loolee def na ko ki ñu daa wax Mouhamed Fall alxuraan Sëriñ Souhaïbou nee na mooy que Sëriñ Tuubaa soloon alxuraan dafa bokkoon ci giir goo xam ne ñoom ku ci mokkul alxuraan rek da ngay gàlle bi mu dikkee ci sëriñ bi moroomi naaram ya kenn ku ci ne wax sa bëgg Sëriñ Tuubaa yëkkati xaalis jox la ba mu agsee ci moom mu ne ko man de Mbàkke damaa bokk ci giir goo xam ne bu ma mokkul alxuraan damay gàlle sëriñ bi ne ko dama diglu woon ma ne ko waxal sa soxla ma dégg mu waxaat ko ginnaaw sëriñ bi ne ko demal toog ba mu am ay fan sëriñ bi waxtu juróom yépp ci jàkka ji la ko daa jullee léeg-léeg mu xëy bis rek bu jógee ci jàkka ji rek waxtu takkusaan mu dóor boppam ne ko iqra mu tàmbalee jàng alif laam miim zaalika kitaabu ba innama sabilu sëriñ bi dóoraat boppam mu noppi ba ca suba si ci takkusaan sëriñ bi génnewaat ci jàkka ji dóoraat boppam mu tàmbalee innama sabilu ba wala tujaadiloo ñetteelu fan ba sëriñ bi bësaat boppam mu tàmbalee wala tujaadiloo ba mina jénte wu naas ginnaaw bi nag sëriñ Souhaïbou nee na ma gis ko ne ko dama leen laaj ba xam sëriñ bi ba mu lay sol alxuraan xumus ak asari dala ko solaale waram déet mu ne ko waaw laaj ko sëñ bàkk bu sa bi ma sëñ Tuubaa di sol alxuraan ci kanamam la kon sëñ Tuubaa lim ñu fàggul kenn xamu ko kon dara waruñu lu may jël suñ lépp jébbal ko bañ koo booleeg dara bañ koo jaxaseeg dara jël suñ dund gépp jeexal ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa kat kum gërëm sa àdduna texe na sa àdduna sa àllaaxira texe na ndax waxoon na ne képp koo xam ne yaakaar nga ma ku ne dafa waxoon ne sama damirul mutakallim yi ngeen di dégg ma di ko wax képp ku ma yaakaar te jub tàbbi nga ci biir kon nag nañ xam ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Tuubaa fàggul na la àjjana ndax loolu moo ko bind kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al azamu bahadu kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan jataay bii képp ku fi teew suñu borom faj say aajo di sant di gërëm it entreprise bi ko doon taxaw muy CDE dama ko fàtte woon moom itam
waaye bu ma nee ñu koy liggéey rek tàbbi na ci biir te ku jëfal Serigne Touba ñaanal la wax fir li man banaw bina ahar rafi jooju waaye waxaate na ne waqdi xawaaija allasina daamoo fii xidmati wahab lahu maaraamu nanga faj aajooy képp ku ma liggéeyal moo tax liggéeyal Serigne Touba moom bu ko nit ñi xamutam Serigne Touba lay fayal boppam ndax nit ñi bu leen leeru tam te Serigne Touba fayal boppam doone sëkk kon ñi ngi gërëm suñu mbokki këri diine yi ndax fii ci Masaalikul Jinaan ci la Serigne Touba taalife bay di mi wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wala di xiida kon nag nañ xam ne barab bi taalibe Serigne Touba yow ko tabax def ko addee Serigne Touba ndax taalibe yi moom lépp lu ñu def rek addee Serigne Touba lañ ko def waaye nañ xam ne néegub yàlla jullit yépp a ko bokk kon Serigne bi mi nga xamal bokk julli yi ci réew mi yépp ak yi ci àdduna si ne barab bi barabu lislaam la barabu julli ji la kon bokki taalibe yi nañ ko xame noonu bokk julli yi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi itam nañ ko xame noonu ndax allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal mu'minin wa irsaadan loolu lislaam du ko tere ndax jàkka wërtu doon loo xam ne day xàjjali julli waaye leen war a dajale moo tax la masjidu nussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi jàkka ji nag sëriñ bi neen dafa ñaan ndax sëriñ Touba bañ sampee ñeente bantam ya ca maayom ba gouverneur bi sampi bant ya sànni ko ca toilette ba ak la ca mbuj xew ñëpp xam nañ ko muy taalif xasid ak rabbana axrijna min hasihi alqaryati zalimi ahluha raditu an il mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba ba mu àggee ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waccal bihi masjidi rahba suñu borom xamal ko ne ko may naa la ñaari jumaa te benn bi dañ ci teg sa bët mooy jumaay njaarim ak jumaay Tuubaa jumaay Masaalikul Jinaan ji nag ci bayu Sëriñ Tuubaa yi la tàbbi kon nag képp koo xam ne sa dërëm demoon na ci ne la wóor ne am nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mi tax nga jëf ko it gis na ko ndax Sëriñ Souhaïbou bu dégg naa mu wax ne dafa am benn taalibe bu ñëw ci moom yëkkati addiya ju bari jox ko sëriñ bi na ko tegal foofu xoolu ko ndax sëriñ bi loolu alxuraan daw ko nangoo ci loxoom nee na taalibe yi ne tekk ba caag mu ne sama addiya yi ni mu baree xanaa sëriñ bi doo ko gisut xam nga Sëriñ Tuubaa daa tontum xel sëriñ bi wëlbati ko ne ko alam ya'lam bi anna allaha yara xanaa xamoon yàlla gis na ko waa ji nee na ma jaaxle lool nee na lii de kenn mosu koo gis kuy tontum xel nee na Serigne Touba wëlbatuwaat ne ko allah ya'lamu man xalaq kon Serigne Touba dërëm bu ko waaye jëfal lu mu néew bu ko pësteef lalee na la wóor ne mën nga ci am payuk àddina ak alaxira kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp ku fi ñëw ku ne yàlla na la suñu borom defal tawféex ku fi ñëw ku ne yàlla na la defal jàmm ku fi ñëw ku ne yàlla na def tawféex ku fi ñëw ku ne joo fi indaale yàlla na ko suñu borom saafara te bisub ëllëg bii nag nga xam ne bis la boo xam ne bisub ndam la bisub feet la waaye bisub victoire la yàlla na ci Sëriñ Tuubaa tàbbal kiimaan goo xam ne ci réew mii lu ñëpp bëggoon te di ko séentu di ko ñaan di ko yaakaar tam te leen yàlla na ko suñ borom dogale ci bisu suba bi Sëriñ Tuubaa def mu sottee ci barkeb Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi leer na nañ Serigne Bass sa koy jëf de li président Abdoulaye Wade jëf fii lépp wax nga ko li Macky Sall jëfit wax nga ko sa koy jëf ñu tàllal loxo yi Serigne bi ñaan waa Xelcom baas jërë ngeen jëfati baas bii du nekk ba ñuy liggéey ba léegi Xelcom baas moo ko def Serigne Habib Sakho jërëjëf Sakho ilimaan sa taxawaay rafet na ñu maye yoon wi kilifa yi génn suba nag julli rekk dem la na ñëpp ñëw julli si ànd ak yar ak teggin ak dal monsieur le ministre
may